asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar xam naa nag ñu ngi leen di jégalu ci gëj a dugal vidéo bi professeur moo nekkoon ci ay yitte yoo xam ne mënut a woon a ànd ak lii dafay enregistrement mais ñu siy jégalu bu baax. tey nag dañuy ñëw ànd ak professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy borom programme bio nekk tradipraticien di wàllu Kër Massar. bii passé waxtaanoon nañ ci ñi nga xamante ni maanaam seen Maniyou du am ay ferñeent yu mën a tax nit ki am doom. tey nag dañuy waxtaane li nga xam ne mooy oligospermie n'est-ce pas terme bi noonu la professeur. Oligospermie ñu bëggoon xam oligospermie après yow nga ñu bàyyi la nga firi li ko mooy lan faram fàcceel ñu ko feebar boobu mooy lan exact bañ comprendre su ko defee nag après nga ñëw waxal ni feebar boobu nag lan moo koy indi ci doomu aadama yi surtout góor ñi xam naa góor ñi lay moo tax effectivement lan moo koy jox góor ñi nga xam dañ koy am su ko defee deuxième partie bi nag mooy ëpp solo ñu ñëw nag après ci li nga moom mooy solution kon professeur bi naaw bañ la nuyee di la ziar oligospermie moom mooy la. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre ci sama xalaat TV comme ni nga ko waxee rek Pape di jéggalu rek fan yëpp def ñu vidéo ndax xat rek ak nekkoon ci ay yitte waaye nag dañuy xam ne moom àddina ñoo ànd rek noonu la vie moom parfois day nekk ci ay jànkonteeg yoo xamante ni sa temps du la permettre yu bari daal donc loolu la woon rek mais ñu ngi woon ci jàmm ak salaam macha allah. am na internet yoo xam ne nag ñoom dañuy suivre vidéo yi boo dugalu lañ koy xam am na ku nekk gàmm koo xam ne même dimanche dana am dimanche dugalu leen vidéo da koy xam moom et loolu pour wane ne rek kon am na ñoo xam ne ñu ngi koy suivre donc ñu ngi ciy jéggalu bu baax nag di xam ne du suñu sago mais nag jamono la donc bu ko defee Pape ñi ngi dellu di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jéggaluwaat bu baax a baax donc oligospermie suñ koy wax mooy que ni tey nit ki dafa am comme ni ñu ko waxee woon bi passé ne maanaam oligospermie mooy nit ki dafa am sperme maanaam Maniyou am ay ferñeent yoo xam ne mooy wallax njaan yi nga xamante ne mooy tax mu am doom mais am na ko mais lim ci am dafa doyul maanaam lim ci am dafa tuuti dafa manqué kooku mooy oligospermie xam nga waxoon nañ ne bee passé boo delluwaatee dañaa waxoon nañ leen ne azoospermie mooy nit ki dafa am sperme am na ndox mi ngi sëy normal waaye nag amul benn wallax njaan bi tax mu am doom muy spermatozoïde moom da koo amul moom mais kii nag moom am na ko mais lam ci am moo doyul donc loolu la ñuy wax oligospermie am na ndoxu Maniyou mi ngi sëy ak soxnaam normal boo xoolee spermatozoïdes yi nga xamante ni mooy tax mu am doom mi ngi ci mais lam ci am moo doyul moo tax mënta am doom. am na chance am pour mu am fécondation. day limité waa kay. loolu dañuy yóbbu ci nit ñi moom dañuy jël lépp du ko tënk ci télé. waaw day nekk te mbir mi gën na compliqué loolu waaw. voilà gën na compliqué. biñ defee oligospermie am na ko ma woo di ma expliqué mu ni moom xamul woon ni comme que mi ngi doon sëy rek amul problème téléwul deful dara rek dafa war a am doom. nee nag après bi mu expliqué suñu vidéo bi nag bi mu ko expliqué bi mu ko seetaanee na ci lay doog a xam ne nit ki mën na ba ñàkk am doom fekk téléwul. te mooy xam nga expliqué woon naa ko ci bi ñuy def oligospermie maintenant nit ki mën na bu dee góor mën na di sëy normal du tële du am benn problème di am sperme ndox mooy mu wan Maniyou mais fekk amul spermatozoïdes yi tax mu am doom donc mooy bee passé wala boog comme bii ñuy def tey muy oligospermie fekk spermatozoïdes yi tax mu am doom am na ko mais lam ci am doyul mi ngi mel ni rek courant bu waroon a ñëwul exemple day am baisse de tension lampe yi duñ tàkk defe naa donc noonu lay noonu. amul ko dara amul. waaw. bii tey mooy courant bu feebar. waaw kay waaw di xuy waaw du ko mën a am na donc noonu mooy différence bi oligospermie ak azoospermie mais ñoom ñaar ñëpp nag bu ci nit ki mën a am rek muy ku góor en général dina tax moom du mën a am doom léegi nag en général moo tax ñu bëri dañuy ñàkk am doom teg ko seen soxna fekk du ci soxna si parce que li ko waral moo ñoom ñi ngi sëy normal. am ñoo xam ne jàpp nañ ne bu ñu dee sëy normal rek dañoo war a am doom maanaam duñ gaaw a daanu dinañ sëy lu leen neexee gis nañ ndox mi di ñëw fekk ndox mi moo amul qualité pour mën a am doom donc loolu mooy oligospermie. c'est très important waa kay. parce que dafay tas ay sëy. yu bari sax kay yu bëree bëri Pape man li ma ciy jot ci wàllu côté yooyu. sax damay dem ba yenn saa dama naan suñu émission yëpp lañ ko war a def ci sëy da ngay dem ba yàgg yow da nga naan li ñuy def yëpp amul njëriñ nañ def yëpp ci wàllu sëy
parce que âge bu nekk dina la woo di la wax ay problème ci sëy. problème bu sonal nit ñi. am na ñoo xam ne jigéen ñi dañ lay woo di la wax ni ñun mënuñoo am doom mais suñu goro yi ak yéen dañ ñoo sonal. te fekk du ci ñun ci bu góor ki la dañuy jooy bu ñu la koy wax. am ñoo xam ne dañ ne kii daf ma takk nangam ak nangam mais mënalu ma dara wala nangam ak nangam comprendre donc dafa doy waar te ñun yooyu yëpp duñ ko waxtaanee. contrat sëy doom bokk. waaw waaye psychologiquement da cee bokk. certificat mariage kenn du ko ci boole. waaw kay waaye ci biir xelu doomu aadama waaw mi ngi noonu. amul doom day. waaw même moom sax foofu kenn indul benn problème. conscience boppam des fois day travail. amu fi doom day jàpp ni fekk amu fi doom rek nekkul en sécurité effectivement te aussi am na ñoo xam tamit ñàkk am doom googu dañ ci dàq ginaar waxaale seen soxla. waaw ci waxaal di la xasaaleeg yu demee noonu xam nga. waaw kay fekk xamuñu ne doom yàlla koy maye aussi. waaw kay waaw donc yooyu yëpp day am. léegi bu ko defee nag oligospermie boobu dafa bokk ci facteurs yi nga xamante ne tey couple bi mën na tax duñ am doom. léegi nag ci oligospermie boobu ñu diviser ko en 3 parties exemple ci te bu ñëwee ci solution yi dañ ko gën a développé 3 parties yooyu mooy dafa am lu ñuy wax oligospermie modéré nga xamante ni nit ki entre parce que oligospermie pa bu ñu koy wax rek mën na ni nit ki bu amee inférieur lu gën a yées 15 millions ci spermatozoïde rek am na oligospermie. ci par ñaata par gramme. par millilitre. waaw par millilitre. par millilitre lañ koy calculer donc bu fekkee ci am na waaw comme liquide la bu fekkee ne am na ci 15 millions motul 15 millions donc dañuy jàpp ne oligospermie problème la parce que exemple nit ki pour mu am doom lu mu gàtt war na am 20 millions ci spermatozoïde. waaw 20 millions jëm 30 ba 34 millions côté yooyu mais 20 millions yi mooy la xam ne mënta ñàkk exemple léegi nag yow nit ki bu ñu ko defalee test bi gis ni 15 millions la am wala lu yées 15 millions mi ngi ci oligospermie donc nag léegi ci oligospermie boobu 15 millions yooyu ñu diviser ko en 3 parties 3 parties mooy dafa am li ñuy wax oligospermie modéré nga xamante bu fekkee nit ki 1 million la am ba 5 millions wala ba 4 millions wala ñuy wax ni oligospermie modéré la am léegi modéré boobu yam bi léegi bu am mu am bu léger bi nga xam ne xaw na tane nga xam ne boobu mi ngi ci 5 millions ba 14 millions waaw kooku léger lay nekk comprendre su fekkee nag mi ngi ci inférieur na ak 1 million mën na gën a tuuti 1 million matul 1 million wala 1 million boobu mooy bu sévère bi comprendre par ordre de grandeur la quoi moom moo tax loolu moo tax léegi su fekkee 1 million la am jëm suuf mooy bu sévère bi comprendre su fekkee léger bi mooy bi nga xamante ne am na moom 5 millions ba 14 millions xam nga ko xam na jege parce que fële na lañ jëm quoi moo tax maanaam courbe descendant lay nekk nekkul courbe ascendant manqué la sax. waaw mais du manqué bu garaaw ba mu. waaw kay. keneen ki manqué na manqué bu xaw a garaaw. waaw keneen ki ne daa manqué bu garaaw. waaw kay noonu lay demee. non moom affaire bi dina deful nii quoi léegi bu ko defee ki am 1 million. wala mu yées 1 million. wala li mu am matul 1 million. kooku la ñuy wax nag mooy oligospermie sévère. yaa ngi ko day naqaree faj exemple. tuuti mu dugg ci azoospermie. waaw kay. waaw léegi nag ki ci des moom. mooy bu léger bi day am 5 millions jëm 14 millions comprendre donc boobu moom noonu la demee bu ko defee bu modéré bi nag mooy 1 million ba 5 millions donc bu ko defee bu amee loolu yooyu ñëpp ñu ngi ci azoospermie mais day seen degré nag day toll ci faj bi nag loolu mooy problème bi moo tax parfois man ñi may faj am na ñoo xam ne bu ñu jëlee paquet bi ma koy fajee bu ñu ci jëlee benn am na ñoo xam ne balay benn bi jeex ñu am doom am ñoo xam ne dinañ jël ñaar am doom am ñoo xam dañuy dem ci ñett am ñoo xam dañuy foog ñu dem ñeent wala juróomi sase donc loolu mooy différence bi. comprendre léegi nag foofu Pape day métti ci ñun ñuy faj day métti ci ñun tax boobu bu fekkee da ngay xamante te xam quoi day métti ci yow parce que nit ki mën nañoo am 1 million exemple ni la dafa bëgg nga faj ko xam nga kii am 1 million war a wuti 15 millions keroog maa nga wax benn waaye man ko mi ngi mel ne nañ ko xool ci xaalis tey soo amoon 1 million war a wuti 15 millions dina jafe ba ko waroo liggéey du yomb waaw léegi ki am 15 millions war a wuti 20 millions moom mooy tane
poste 5 lay waaw. léegi yow nag léegi nag bu defee faj bi noonu lay demee ki nga xam ne dafay ñëw. waaw kay loolu laa ko wax dañ ko jël ci xaalis rek tey bu ñëwoon di jënd 15 millions di nga sonn trop. léegi nag bu ko defee nag faj bi noonu lay demee léegi bu ko defee nag am na ñoo xam ne mën nañoo ñëw nga jox leen benn paquet yàlla def ci saafara bu wér wala balay jeex ñun la am nañ doom loolu moom ñi ma ci woo bari na mais am na ñoo xam ne nag benn bi du leen arrange ñaari du leen arrange léegi nag bu dee Sénégal nag ñoom du jël nañ ñaari gis ñu résultat dañu yaakaar ni garab gi baaxul wala nangam fekk yaa dese donc noonu lay demee. loolu pour wax ni maanaam affaire bi mën na jël temps jarul yaakaar. waaw kay waa ci ñenn ñi. faj bi jarul yaakaar ko ci faju sa objectif na nekk wér. waaw. bu mu nekk damay wér fii ak weer. wala fii 6 mois mais na nga wér. nga jël nga topp procédure bi nga xam ni mooy traitement. waaw du bopp buy métti nga naan doomu xam nu ñu koy wax. paracétamol yooyu. seet 15 minutes. mais kii la traitement la waaw. parce que li manqué la. ñu lay jox lu koy yokk ndànk ba mat def yomb kay def ko moom waaw. mais loolu dem nit ki ndax góor gu ne mën na dem. nattulu sperme ba xam baax na la baaxul. waaw dañ koy def non boo demee ci médecin bi ñu defal la ko boo wax da nga bëgg a def spermogramme. waaw mooy test bi. mais am na ñoo xam ne duñ ko bëgg a def aussi foog nga indi Maniyou bi dem joxe sa Maniyou ñu xool ba xam baax na wala déet donc bu fekkee ne nit ki moom mi ngi sëy ak soxnaam te mënuñu am doom moom mën na c'est obligatoire da ko war a def pour xam feebar ci moom la wala ci ku jigéen ki la léegi bu defee test bi rek dinañ ne ko am nga nangam ak nangam bu boobaa dina xam donc noonu lay defee quoi. ñuy wax rek ni kon góor ñi bañ a rëy. waaw mën nañu am jabar ji amul doom te fekk jabar ji dara jotu ko ci ko góor gi tam di yëg boppam ni mu waree mu defe na du ci moom. waaw mais bu ko déglu di nga xam ne kon mën na nekk ci nit ki saa mu xam ko effectivement. man ñaar jëpp dem defi. waaw kon ñu xool xam wala waaw effectivement noonu lay demee. léeg-léeg gis jigéen buy sëy ci kër du fa am doom. mu dem ba sëy ba yàqu ndax loolu. moom beneen jëkkër am ci doom. waaw. te dañuy jël yëpp rek Sénégal bu ko buux jigéen ñi effectivement dafa yomb. léegi boo nañ xam professeur nag léegi alikala ci muy lan moo koy joxe cause yi waaw cause yi moom mooy ni ñu ko waxee woon rek bëri na ci comme boo demee ci oligospermie bi ñu waxoon keroog azoospermie bi bëri na ci exemple testicule yi exemple nit ki am cancer de testicule wala am feebaru testicule nga xam ne glande yooyu dootuñu mën a produire spermatozoïdes yi da koy indi varicocèle bi ñu doon waxee woon nañ ko fi defe naa moom it waaw defoon nañ ci vidéo boobu nga xool nga dema xooliwaat ko moom it bokk na ci facteurs yi nga xamante ni mën na indi oligospermie donc prostate nit ki am prostate mën na dem ba indil ko loolu aussi nit ñi jël drogue lu bari surtout ay alcool wala yu demee noonu wala ñuy tux lu bari waxuñu nag kuy tux dina ko def mais dama ne dañ ni loolu mën na ko indi tamit cigarette waa ci ñenn ñi ak drogue donc buñ koy jël yooyu mën na leen ko indi ay infection urinaire xam da ngay am infection dem mu indi la problème yooyu mën na ko indi lu mel ni ndoxu siti mën na ko indi parce que ndoxu siti moom toujours mën na am na ñoo xam ne seen siti comme ni ñu ko expliqué woon day tàngaay bi mooy rey seen yaram bi ni muy tàngee mooy rey spermatozoïdes yi ñu amoon donc loolu mooy seen dañuy deewaat waaw parce que yaram bi mooy tàng wala tàngaayu bi mooy rey sperme ci biir yaram bi ci biir kii bi donc loolu ñoom na ñoo xam ne loolu seen siti boobu moo leen ko jàpp donc anomalie génétique aussi mën na ci nekk am ñoo xam si feer wax ne mën na topp sa waaw judduwaale wala mu topp say parents tamit yu mel noonu maanaam du nekk luy wàlle mais mën na waaw dañ koy doon luy demee noonu quoi maanaam day topp famille daal exemple loolu tamit mën na ci nekk yenn garab yi ñu baal ma yenn garab yi nga koy jël lu mën na ko indi lu mel ni effet secondaire waaw mu mel ni garabu prostate exemple wala garabu cancer ñi nga xam ne cancer di jël garab yi mën na dem ba indi leen loolu quoi wala ñi nga xam dañuy def ay chimiothérapie xam dañoo am cancer di def chimio wala des médicaments yoo xamante ni c'est hypertension ñi nga xam dañoo amee tension hypertendu di jël garab yu bu yàggee mën na dem ba indi leen loolu ñi nga xam dañoo amee diabète aussi di jël garabu diabète à longue durée mën na dem ba indi leen problème yu mel noonu aussi ñi nga xam dañoo am feebar yu ñuy wax goutte defoon nañ ci vidéo di jël yenn garab yi tubaab yi tamit bu yàggee mën na dem ba indi leen loolu donc gis nga yi may wax nag médecin yi ñu baal ma waxuma ko
mais ay chercheurs ñoo ko wax ay médecins yi ma ñoom seen bopp waa kay waa kay waaw moderne la waa kay ñu xam ko quoi après ñoo yaakaar ni garab yi ñuy jël waaw médication effectivement automédication waaw garab di sef taxaw waaw mën na ko indi ñi nga xam ne dañu am problème mu rein insuffisance rénale tamit mën na dem ba indi leen loolu ak ñi nga xam ne dañu am problème mu foie mel ni feebaru foie ak hépatite ak yu demee noonu donc tamit moom mën nañu dem ba indi leen yooyu donc gis nga yooyu yëpp day indi dañuy wax oligospermie day dem ba nga xam ni seen sperme yi day dee spermatozoïdes yi au moins day dee wala du produire normalement. waaw pour précision li nga wax noonu comme nit ñi def garab yi ñuy bàyyi xel. dañuy jël garab yu leen ay docteur bindul waaw. wala bu ku si docteur bindal garab tamit soo ko jëlee ba mu jeex su fekkee moom waxu la woon bu jeexee jëndaat ko. wala nga ko jëndaat. na nga dem effectivement am na yoo xam ne bu ñu la joxee benn garab bu baax te ñoom rek bu mu jeexee dañ koy jëndaat di ko continuer. non xam nga sax li gën a garaaw ci Sénégal non li gën a garaaw ci Sénégal sax mooy man damay feebar Pape médecin bi bindal ma garab ma jël ko tane gis ku feebar nga feebar man la jëlal garab nangam. moom la c'est pas normal parce que médecin bi moom xam na laaj na la yow xamoo mais moom avant mu lay bindal garab laaj na la ay question ba nga wax ko consulter la c'est-à-dire consultation boobu nit ñi di def bu ñu ko xeeb am ñoo xam ne dañoo yaakaar ne consultation li kii non consultation gis nga docteur bi bu la laajee ñaari question ba ñett nga wax ko rek xam na fi mu jëm xam na yan garab la lay bindal parce que bu ne la am nga tension nga ne ko waaw wala déet nga ne am nga diabète ndax da nga am arthrose wala da nga am nangam nga ne ko waaw wala déet rek dina xam déjà yan garab lay moytu ak yu mu lay bindal or que léegi nag mën nga koo jël dem jox keneen koo xamante ni am na hypertension wala yooyu te garab googu baaxul ci moom donc yooyu de moo doon te Sénégal nag dañoo baax ba mu ëpp maanaam yéwén la quoi ñëpp koy dund keneen jox la garab boo xam ne moom dañ ko bindaloon waaw yenn saa nit dama koy def dafay woo ni ma dégg naa gis naa ci net bi diw joxe garab nangam ak nangam ndax baax na man kaa xam-xamu jàmbur mun ma ci wax dara duma ci maandu mun ma wax baax na mun ma wax baax na man kaa waaw mun ma la joxe moom mi ko joxe kay dama laaj ko rek moo gën donc sa xalaat waa kay waaw du affaire xalaat waaw affaire kii la science la quoi waaw donc noonu lay demee kon leer na professeur kon ñu xam naa boo meloo ci sànni ñu tàggatoo ba deuxième partie bi nga xam ne dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy prévention ñi nga xam ne bëgguñu am oligospermie nan lañu war a dundee ak ñi am oligospermie tamit yan garab lañu mën a génne. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziaraat di nuyu mbokku internet yëpp di comme ni nga ko waxee woon rek di leen baalu àq di wax ni toujours rek ni ñu koy tëjee mooy feebar yi ko ci am te xamoo ko wala nga nekk ak sa couple sa jabar te amu leen doom bul jàpp ni moom kese la jàpp ni yéen ñaar ñëpp war a dem def faju yi ba pare yéen ñaar ñëpp da war a def ay analyse ba xam kan moo ci am feebar ngeen dem faju ji donc loolu daal mooy base bi mais nit ki dina nekk di sëy du yëg dara ci yaramam di sëy normal di gis sperme normal fekk moom moo mënta am doom donc yii nag boo ko seetaanee dina ci baax nga xam ni nit ki mën nay sëy normal ak jabaram chaque jour bu ko neexee sax mu sëy ñaari yoon ci bis bi amul problème mu sëy mi ngi am ndox maa ngi génn fekk ndox mi amul qualité donc loolu da koy tee am doom donc loolu dinañ ci defaat yeneen vidéo desaan yeneen façon yoo xam ne du bokkut ak yi yoo xamante ni yëpp ci góor ki la doonte après dinañ ci ñëwaat ci jigéen ñi tamit lan moo tax duñ mën a am doom incha allah jërëjëf ñu bañ a rëy waaw couple doom amul bañ koo buux jigéen ñi kese effectivement Sénégal malheureusement loolu du démocratie effectivement ñaar ñoo ko seet affaire bi amul ñaar ñëpp war a dem seen bopp kan la ñu faj ko mais ba ko buux jigéen ñi nga du yoon c'est professeur ñu ngi lay remercier merci jërëjëf jox rendez-vous ñi ñuy seetaan xam naa ba deuxième partie incha allah ñëw ci solution yi jërëjëf merci